إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyób lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ngeen ni ba léegi ñoo ngi ci njàngum aqida mooy pas-pas yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg ab jullit fas ko ci xolam gëm ko te fas ko. Cheikh Abu Zaydin ci risaala mu doon lu ko jàngal ci muqaddima bi te yi ñu war a tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim ala al arsh istawa nan la wax bahaadi yaqulu sahibu risala ala al arsh istawa wa ala al mulki istawa borom risaala dafa wax ne ala al arsh istawa borom bi subhanahu wa taala kawe na te kaw gàngu ndéem nga kawe na te kaw gàngu ndéem nga wa alal mulki ihtawa te itam nguur gi lépp moo ko moom moo ko téye moo ko yor foofu borom téere yi dafa fee indil aw melo wu bokk ci meloy jëf suñu borom yàlla dafa am ci ay meloom ay melo yoo xam ne day wane jëf di bokk ci ay jëfam am ay melokaan yoo xam ne day wane lu bokk ci jëmmam ju tedd ja melo yooyu yëpp nag benn bu ci nekk bu ko waxee ci alquran wala mu wax loo ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ko war a gëme na mu ko waxe rek te yem ca wax ja ak waxin wa te bañ a jéem a xam nan la amee ndax buñ ci duggee du sotti mu ngoog suñu borom yàlla bu waxee ne arrahmanu ala al arsh istawa wala arrahmanu ala al arsh istawa suñu borom yàlla kawe na ca kaw gàngu ndéem nga arash mindaafar la mu màgg mu bokk ci mindaafar ne sama borom yàlla yi moom moo ëmb kursi yi ëmb asamaan juróom-ñaar ak suuf si suñu borom yàlla kenn du laaj nan la kawee ca kaw arash ndax da caa toog wala nu mu ca toog déedéet dañuy gëm ne rek ginnaaw wax na ne alal arsh istawa ginnaaw wax na ko rek am na yàlla lu mu wax loola am na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax loola am na waaye nag amin wax nan la amee loola moom duñ ca dugg ndax buñ ci duggee du sotti ndax te ginnaaw suñu borom yàlla waxunu nan la amee nun buñ ko bëggee xalam ci suñu xalaati bopp duñ def lu may jéem a seet loo xam ne mos nañ koo gis mbaa nu mos koo dégg te mu am nu di ko nurale ak loola te loola day daal di wuute ndax suñu borom yàlla daf noo xamal ne laysa kamislihi shay yàlla nuréwul ak dara nuréwul ak moom dara melul ne yàlla aha كما قال الإمام مالك رحمه الله وقد سئل عن كيفية الاستواء قال الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة sunu asalafu saalih mboolem ayaat yi ñëw ci alquran mboolem ahadis yi ñëw ci wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ci melokaani sa borom yàlla moo xam melokaani jëmmam la wala melokaani jëfam dañ koy gëm rek ni ko yàlla waxee ak ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam te bañ jéem a lañ bat ba xam nu mu amee bu yàlla ne def na nàngam nan gëm na def na ko waaye nan la ko defee bunti jéem a dugg salafu saalih daaw ñu jéem a dugg ci loolu moo tax mu ne al imaamu Malik radiyallahu anhu
ak ñi dul moom ci al imam Shafii ak moo ngoog al imam Ahmad ibn Hanbal ak ñëpp ci as-salafu salih ñoom ñëpp noonu la ñu doon jàppe am na ku mos a ñëw ci imam Malik di ko laaj bii daf ko ne arrahmanu ala al arsh istawa da ko ne yàlla day dafa wax ne arrahmanu ala al arsh istawa yàlla kawe na ca kaw arsham ga ma bëggoon a xam moom luy loolu ak nan la ca kawe da caa toogam nan la demee imam Malik bu mu koy tontu da ko ne al istiwaau maalumun na ko jëmmi am gi lus xam la ndax yàlla wax na ko ginnaaw yàlla nee na arrahmanu ala al arsh istawa kon istiwa gi am na ndax yàlla wax nanu ko mu ngoog wal kayfu majhulun amma nan la amee loolu moom xameesu ko xamunu ko ndax yàlla àggu si ak nun wal imaanu bihi waajibun waaye nag nun nu gëm ne am na te nangoo réere na mu amee loolu lu war la wa su'aalu anhu bidaa amma nag di laaj nu mu amee loolu bidaa la ndaxte kenn ci saxaaba yi mosu ko laaj sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sayyidina Muhammad tam alayhi salaatu wasalaam mosu koo jéem a leeral kenn ci saxaaba yi kon boog ñun ñëpp nañ xam ne buñ dee jàng alquran mbaa nu koy firi ba agsi ci laaya joo xam ne wala xadis boo xam ne day wax aw melokaanu bokk ci melokaanu sa borom yàlla moo xam melokaan wu aju ci jëmmam ja ni ki melokaan wuy wax ci loxoom wala melokaan wuy wax ci ndëggoom wala melokaan wuy wax ci mu ngoog kanam wala yu mel noonu kenn du jéem a xam nan la mel buñ dee wax tam ci loo xam ne day melokaan wu aju ci ay jëfam ni ki istawa yàlla yemmoo na ca kaw aras ga wala ñaari loxoom yem ba nga mu tàllal di joxe wala ba nga tàllal di nangu ak tuub kenn du jéem a xam yàlla nan la tàllal ay loxoom wala nan la defee istiwa ca kaw aras ga loolu kenn du ko def ñun daal li yàlla wax ni mu ko waxee dañ koy gëme noonu te bañ a jéem a dugg ci ay détails ba xam ci gan xeetu amin la am قال ابن كثير رحمه الله في تفسيره عند تفسير آية الاستواء على العرش في سورة الأعراف وأما قوله تعالى ثم استوى على العرش فللناس في هذا المقام مقالات كثيرة جدا من فكرة القرآن بمقبول خمنا معي الإمام ابن كثير يعني حافظ له مقلنا له بلا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم تفسير بن الباري والتفاسير بمي أكسي في آية جوجو فيري في سورة الأعراف ثم استوى على العرش دفنا ثم برم يلا واحد ثم استوى على العرش قلنا بي ميمو ولا مكوى تكو على شمغة دفنا nit ñi wax nañ ci ay wax yu bare yu bokkul waaw ñi wax lii ñi wax lee ñi firee ko ni ñi firee ko ne mu ne waay yooyu wax yépp dara jaru cee déglu dara jaru cee xuus dara jaru cee seet ba xam lan la wa innama nahdu fi hada almaqam madhhab as-salaf as-salih mu ne nun kay dañ ciy def ni as-salaf as-salih defoon as-salaf as-salih buñ mosoon ak ci aay yu mel noonu nañ ci daa def rek nun noonu la ñuy def noonu mooy daan ku mel ne imam Malik al imam al Awzaa'i ak kan الثوري الإمام الثوري أكن الليث أكن الشافعي أحمد بن حنبل إسحاق بن راهويه أكن أن ندل يوم ñëpp ci as-salafu saalih ñoo bokk nuñ daan def ci ay yu mel noonu te noonu mooy nan mooy firee ko ni mu ñëwee rek te bañ a dugg ci ay détails bañ a jéem a wax xam ne am na te bañ a jéem a wax nan la amee min gayri takyifin ci lu dul ñu jéem a wax ne nii la amee wala nangam la nuru yàlla na mu kawee ca kaw arasam nga nii la fa kawee wala nii la nuru wala nii la mel boo ko defee da ngay tasbih maanaam da ngay nuru la yàlla ak mi daafara mi te yàlla wax nañu alquran ne laysa kamithlihi shay yàlla nuru ak dara ci mi daafara mi والظاهر المتبادر ولا والظاهر المتبادر
إلى أذهان المشبهين منفي عن الله. mu ne bu fekkee ne bi yow da ngaa jéem a dem di nurale yàlla ak dara ci mbindaafan yi la ne yar ci sam xel nga jàpp ne yàlla noonu la mel yàlla ëpp na loolu yàlla jombante naag di mel ne la ñu ci sam xel yàlla ñu róowul ak dara ñu róowul ak moom laysa ka mislihi shay dara melul na moom wa huwa as-samiu al-basir mooy kii dégg lépp tey gis lépp loolu yàlla waxal boppam بل الأمر كما قال الأئمة منهم نعيم بن حماد الخزاعي شيخ البخاري قال من شبه الله بخلقه كفر. mu ne mbir mi tey ni sëriñu al imaamul Buxaari al imaamul Buxaari sëriñam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa nirale yàlla ak dara ci mbindaafoon yi doon nga bi yéefar jox nga yëfi yéefar te itam ku weddi dara ci li mu askan ci boppam ci ay melokaan ab yéefar boo ne arrahmanu ala al arsh istawa yàlla dafa yemmoo ca kaw arasam nga wala dafa kawe ca kaw aras nga wala bal yadaahu mabsuutataan wala yadullahi fawqa aydihim loxol yàlla nga ca kaw loxoy saxaaba ya kara ba muy jaayante ñoom ca garabu ridwaan nga bëgg a xam yàlla moom loxoom nan la nekk woon ca kaw seen loxo yi bëgg wax na mu mel boo bëggee wax ni yàlla mel boo ko jéemee melal rek def nga bi yéefar te itam boo ko weddee am na ñoo xam ne dañuy bañ nirale yàlla ak mbindaafoon yi ba tax ñu def safaat bi te mooy taatil mooy nga ne ala al arsh istawa yàlla kawewul te kaw arasam nga ndaxte yàlla nangam nekk nangam yàlla jombante naag di kawe kon loolu bu mu la ci fekk ndaxte kon li baat bi firi ci luxa da nga koy daal di dàq boo dàqee li baat bi firi ci luxa kon taatil nga boo taatilee weddi nga wax yàlla soo weddee wax yàlla bi yéefar nga soo tashbiihee kon nurale nga yàlla ak mbindaafoon soo nurale yàlla ak mbindaafoon kon yéefar nga moo tax sëriñu al imaamul Buxaari wax ne képp ku nurale yàlla ak dara ci mbindaafoonam yi def nga wax yëfi yéefar te itam képp ku weddi dara ci li mu wax ne amul firee ko leneen am na ñoo xam ne nee nañu yadu ci alquran bu ñëwee loxol yàlla saa bu ñëwee li muy tekk mooy quwwa ñu ne foofu yadu firi fi loxo quwwa lay firi ñu ne kattan la loolu kéefar la man bàyyi kii nodd mu nodd ñu door a continuer ngir rek li ñuy wax gën a mën a leer dañuy wax ne ni borom xam-xam yi buñ dee wax lu bokk ci alquran wala waxe sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci lu bokk ci melokaani sa borom yàlla foofu dafa am ñetti xeeti nit ëpp na ko sax waaye mën na koo delloo ci ñetti ñooñu ñenn ñi dañuy wax ne yàlla kat nii mu wax noonu la mel te nii la ko mele masalan yadullahi fawqa aydihim ñu loxol yàlla moo tege ca kaw loxoy saxaaba ya ba ñuy jaayante ca ron shajaratu ridwaan ci sulhul Hudaybiya ñu ne yàlla dafa am loxo loo xam ne lii moog loxol jaar yi noo nuroo ñu keroog dafa jaayante ak saxaaba yi loolu moom la ñuy wax tashbih loolu kéefar la loolu kéefar la loolu lañ koy bañ ndaxte boo nee loxol yàlla daa fa loxoom la dafa teg ko ci loxol jaam saxaaba ya yàlla dafa am loxo comme saxaaba ya ñu jaayante wala xadis boobu bi ñëw di wax ne suñu borom yàlla bu duyee naari jahannama ba mu fees dell ak ay nit ki jinne ba mu fees dell mu laaj jahannama ndax fees na jahannama ne na ko ndax ndolleen amu fi ne suñu borom yàlla day teg ndëggoom lu tedd la ca kaw jahannama mu ngoog wutal yàlla ndëggu di ko nuraleeg ndëgguy nit nurale googu am na ñoo xam ne noonu la ñuy firee aay yu mel noonu ak ahadis yu mel noonu loolu tashbih la loolu boo ko defee wax nga wax yéefar ndaxte da ngaa nurale yàlla ak lëf ci mbindaafanam yi loolu mooy tashbih loolu kéefar la mbooloom ñaareel mi dañoo ñëw weddi ko wax ne yàlla bu fekkee daa tudd loxo askan ko ci boppam jubluwul ne dafa am loxo lu mel ne loxol nit loxo boo ko déggee ñu tudd yàlla li muy tekk mooy kattan mu ngoog ñu ne loxo daal ci alquran fu mu ñëwee ñu askan ko ci yàlla kattan lay firi
istawa ala al arsh yàlla li muy firi mooy yàlla te jekko na bu baax a baax a baax arsh tey téye na ko bu ko defee kon day mel ne li baatu istawa doon firi ak li baatu yadu di firi loxo doon firi donc ko wet di firee ko leneen loolu moom la ñuy wax taatil loolu tam kéefar la yooyu ñaar benn baaxu ci ñooñu ñaar salaf yi daawuñ ci def benn saxaaba yi am luñ daan def ñoom daal daawuñu ci waxante lii loxo la kattan la am loxo la daawuñ ci seet loolu kattan la am loxo la déedéet ñoom daal dañ naan yàlla nee na loxoom laa nga ca kaw loxoy saxaaba ya li mu wax gëm nañ ko am na waaye nag nan la amee ndax loxo lu mel nii la di tasbih wala du loxo quwwa la di taatil saxaaba yi daawuñu def loolu salafu saalix daawuñu def loolu imam Malik Ahmad ibn Hanbal Shafii ak mu ngoog daawuñu def loolu la kon boog na leer bu baax a baax li ma bëgg a wax ci ne képp ku ciy firi alquran wala mu dégg kuy firi alquran wala mu dégg kuy firi xadis ba agsi ci laaye joo xam ne wala xadis boo xam ne day wax ci melokaan yi sa borom yàlla melokaan woowee yàlla wax nañ ko firee na ko yàlla waxe te bañ a jéem a xam nan la amee ak nan la mel ndax noo xalaat ne noonu la mel rek melul noona te bu taxat nga weddi baat ba di ko jéem a firee leneen lu bokkut ak la baat bee firi ci luxa ndax loola taatil lay doon jaaral fi laay ji jaar waxal na mu waxe gëmal la mu wax te yem ca képp lu ngoog loolu la asalafu salih jàngale وليس فيما وصف الله به نفسه ولا رسوله تشبيه mu ne boo xoolee mboolem aay yi ñëw suñu borom yàlla di ci wax ay melokaanam wala yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ay ahadisam mu ciy wax melokaan yi suñu borom yàlla doo ci gis kenn fu mu ko nurale dara yàlla nuralewul boppam ak dara ci mbindaafoon yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musta nurale yàlla ak dara ci mbindaafoon yi فمن أثبت لله تعالى ما وردت به الآيات الصريحة والأخبار الصحيحة على الوجه الذي يليق بجلال الله ونفى عن الله تعالى النقائص فقد سلك سبيل الهدى. من يكون موقف def ñaari yëf daal def nga li ma ta def nga ñub bu jëkk bi mooy li yàlla melal boppam ci ay melokaan askan ko ci boppam nga nangu ne noonu la yàlla mel te na mu gën a yelloo ak jëmmam ju tedd ja te bañ ko nurale dara waaw te dàq ci melokaanu sama borom yàlla lépp lu jëm ci wàllu nuróog dara wala manqué soo defee loolu daal kon jaar ci yoonu jubba وقد جاء إثبات استواء الله على عرشه في القرآن في 7 مواضع. léegi nag mu jël si ci beneen mawdu te mooy dinu xamal istawa ala al arsh istawa wala summa stawa ala al arshi ñaata yoon la ñëw ci alquran borom bi saala dafa ñëw di lu xamal ni summa stawa ala al arsh ñëw na ci alquran nangami yoon bu dee ci Taaha arrahmanu ala al arsh istawa la wax bu dul ci Taaha nag summa stawa ala al arsh la wax moom boo ko boolee lépp day doon juróom-ñaari yoon dafa mel ni ñett yi ci xaaju kaw bi la nag ndaxte benn baa ngi ci Aaraaf bi ci def mi ngi ci Yunus bi ci def mi ngi ci Ar-Ra'd mu ngoog summa stawa ala al-arsh ñeent yi ci def boo ci boolee ar-rahmanu ala al-arsh stawa ñoo ñëw ci xaaju suuf bi ñëw ci Taaha ak bi ñëw ci al-Furqaan ak bi ñëw ci as-Sajda ak bi ñëw ci al-Hadid yooyu mooy barab yi nga xam ne ci alquran summa stawa ala al-arsh ñëw na ci wala ar-rahmanu ala al-arsh stawa muy juróom-ñaari yoon ومعنى استوى عند السلف ارتفع وعلى. السلف لندن سر استوى موي ارتفع وعلى نغوك يلا كونا يلا جنا كوي عرش الله. واما المتكلمون فيؤولون. نانا متكلمون نيوم dañ koy taawil ay xeeti taawil yu bari yoo xam ne moom tay da caa dugg du ci wax dara te itam yow itam lim lay digal mooy bu ci dugg ci dara te boo dee jàng fenn ci benn téere ba dégg kenn muy jéem a dugg ci tafaasil yooyu moo lay jàng yemale ko foofu asalaam jàng leneen lu amal njëriñ. ولما قال ابن ابي زيد رحمه الله على العرش استوى قال عقبه وعلى الملك استوى وكأنه يشير بذلك إلى إبطال قول المتكلمين
استوى بمعنى استولى. moo borom risaala nag bu mu ne ala al arsh istawa mu teg ci wa ala al mulk ihtawa wa ala al mulk ihtawa mooy téye na nguuram bi lépp lépp loolu dafa mel ne junj na ay wax waaye lam junj boole waale na ci ne ala al arsh istawa kenn waru koo taawila ni ko mu ngoog ñeneen ñi taawila di wax ne mooy téye na arsh ga wala jekku na ko yaa te arsh ci nguur gi la bokk kon nag bu mu ne wa ala al mulk ihtawa yàlla jekku na nguuram gépp te téye na nguuram gépp kon kay loolu ëmb na arsh ëmb kursi yi ëmb lépp wallahu wahdahu al-khaliq wa man siwahu makhluq. mu bëgg laa xamal ne yàlla rek a sàkk te képp ku dul yàlla mindaafanum yàlla nga yàlla la sàkk. والذي تفرد بالخلق والإيجاد هو المتفرد بالملك. mu bëgg laa xamal ne ginnaaw yàlla rek a sàkk te ku dul yàlla yàlla mindaafanum yàlla nga sàkk ci bug yàlla nga kon nag ki nga xam ne moom dong nga sàkk kooku dong ngay buur kooku dong nga moom. yàlla dong nga sàkk asamaan juróom-ñaar ak suuf yàlla dong nga sàkk kursi ak arsh yi arsh moo taxit loolu mooy wane ne yàlla dong ngay buur ci asamaan ak suuf te itam moom dong ngay buur ci kursi ak arsh. قال الله عز وجل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء. te suñu borom yàlla wax nañu lu mel noonu ci aay yu bari ci alquran bari na ci suuratul mulk ma ngi wax naan tabaraka alladi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. tabaraka barkeel na te tedd na te màgg na mbiri buur bi nga xam ne biyadihi ci loxoom dong almulk ci la nguur nekk. nguur lépp ci benn loxo la nekk te mooy loxol yàlla wa huwa ala kulli shay'in qadir te yàlla moom mooy ki mën lépp. kon boog aaya jooju di njaal benn suuratul mulki suñu borom yàlla daf na cee xamal ne nguur dëgg ci benn loxo la ne buur dëgg kenn la mooy yàlla mi sàkk moom ci loxoom dong la nguur nekk. wa qaal lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. mu ne lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna mu ne loolu jumlay ismiya la mulku samawati wal ardi lillah noonu moo doon cosaanal jumla ji nguuruk asamaani juróom-ñaar ak suusi lillahi sax aji sax la ñeel yàlla ñu jiital xabar ji mujde mubtada mi loolu li muy tekki ci bayaan mooy xasr mooy yemale mooy lillahi yàlla dong mooy ki yor te moom dong moom mulku samawati wal ardi nguuru asamaani juróom-ñaar ak suusi suñu borom yàlla moom dong moom asamaan moom dong moom suuf moom dong moo fi yor dafa dindi waaw mu ngoog. وقال له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. mu waxaat feneen ne lahu mulku samawati wal ard moom yàlla dong mooy ki moom nguuruk asamaan juróom-ñaar ak suuf mu ngoog tey te mbir yépp ci loxoom la ñuy jëm sunu caaru adduna yeeg dem beeg dikk beeg wax yeeg jëf yeeg lépp la dellu ci moom mu attawaat lépp. وقال قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض. suñu borom yàlla waxloo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul waxal yow jullit bi neel ñi nga xam ne ñii ñoom ngeen may wutal moroom di ma bokkaale ak ñoom ñi nga xam ne dangeen a wax ne ay yàlla lañu ngeen di leen nuraleeg man yàlla di leen bokkaaleeg man yàlla di leen jox ay cër yu bokk ci samay cër man yàlla. qul aruni maada xalaqu min al ard won leen ma lu ñu sàkk ñi ngeen wax ne ay yàlla lañu ni man moo xam ay xërëm lañu yu ñu jaam ñu leen jaamu laata aw xërëm la wu mag am na ñu daa jaamu Uzza am na ñuy jaamu Buuda mu nga waxoon naa leen fu ca gannaaw nit koo xam ne kii moom wax na ma yéen sëriñ si ay yàlla ngeen ma ne ko astaghfirullah alazim maa ngi jéggalu yàlla dégg gu ma dégg baat boobu yàlla ma ko yàlla jéggal kooka wuy ji na boroomam yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te jéggal
xam naa ne ñàkk xam rek moo tax waaye sama borom yàlla laaj na laaj nee na ñi ngeen may niraleel di ma bokkaale ak ñoom di wax ne ay yàlla lañu nee na man de maa sàkk asamaan ak suuf nee na won leen ma lu ñu sàkk aruni maada xalaqu min al ard won leen ma lu ñu sàkk ci suuf si ndax ñoom mën nañoo jékki-jékki wàcce ab nawet ab taw ñu tudd ba guddi mu xiin melax fanaanee taw bët set Sénégal gépp tooy boo sàgganee Afrique gépp tooy foo dem bàq bi di benn ndax mën nañu loolu ndax mën nañu ñu teg ci ñetti fan ñeenti fan semaine ñu saxal am ñax ñaari semaine ñu àll bépp wert lépp di gàncax lépp di ñax ndax mën nañu loolu ndax ñoom sàkk nañu fi aw bëy ndax sàkk nañu fi ak nit ndax sàkk nañu ganaar aruni maada xalaqu min al ard way ñi ngeen wax ne ay yàlla lañu ni man ba tax ngeen di leen jaamu mbaa ngeen di leen jox aslëf ci samay xaq wan leen ma li ñu sàkk ci suuf am lahum shirkun fi samawati wala man yàlla bi may sàkk asamaan dañoo àndoon ak man di ma ca jàppale yàlla day moo sàkk suuf waaye moo sàkkit asamaan moo sàkk weer wi nga xam ne suñ diggante ak moom wax naa leen ne mi ngi toll ci diggante 300 ba 400 000 kilomètres moo sàkk jant bee nga xam ne suñ diggante ak moom du sori 150 millions kilomètres moo sàkk biddiw boobu ñuy wax zuxal suñ diggante ak moom di 1420 millions kilomètres te yooyu yëpp ay biddiw yi jege lañu boo waxoon naa leen fi ne danab mooy geenu ganaar ga ab biddiw la bu bokk ci biddiw yi soo fa bëggoon a dem day laaj nga war ak roplaan boo xam ne day gaawe ne lumière gaawaayu lumière mooy benn seconde bu ne nga daw 200 junni kilomètres ci benn seconde nga xam ne bu jóge woon fii wuti Makka du fi am sax benn seconde bu ne 200 junni kilomètres roplaan gu gaawe noonu boo ci waroon di daw wuti danab da nga daw 2 junni at ak 200 junni ndàngam door a mën a àgg bala ci àgg nga dee te loolu ci biddiw yi gën a jege la bokk biddiw yi soree dëgg su diggante ñoom ay milliards yi année lumière la koy xaymaal yàlla nee na ba may sàkk biddiw yooyu ak asamaan soosu ñii ngeen may bokkaaleel ndax dañ caa bokkoon di sàkk may sàkk ñuy sàkk wala loolu lépp dara amu ci bi may sàkk suuf sàkkuñu ba may sàkk dex yi ak géejug océan nga xam ne gi moo tàmbalee ca Ndakaaru ba Amérique mu ngoog almuhitul atlantique almuhitul haadi ba muhitaat yi jeex ba océan yi jeex nga ñëw ci dex yi dexuk Sénégal jaar Mauritanie jaar fe yàlla mi nga xam ne moo fab suuf daf ko muy ab coupé bu daw di wër boppam di wër jant bi guddeeg bëccëg bi ci amee ci kattanam nee na moom mi def loolu sàkk jant beeg weer wi sàkk biddiw yi ba muy sàkk yooyu ndax daa am ñi ngeen koy bokkaaleel ñu bokkoon di sàkkandoo ak moom muy sàkk ñuy sàkk muy defar ñuy defar déedéet ginnaaw déedéet kon ndax moom yàlla moo wàcce boog ab téere joxe ndigal ne na ngeen ma bokkaaleeg ñenn ci ñooñi ndax maa joxe ndigal ci ngeen bokkaale mag Laata wala Uzza ndax maa joxe ndigal ci xaq yi nga xam ne xaqi jaamu la man dong maa ko moom te jaamu ay xeet la am na ci jaamu yoo xam ne xol a koy def am ci yoo xam ne ci làmmiñ la ne am ci yoo xam ne ci ay cër la ne xaq jaamu yooyu ngeen fab ci yenn jox ay sëriñ ndax maa wàcce téere joxe ci ndigal bal yooyu benn amu ci in ya'idu zalimuuna ba'duhum ba'dan illa gurura ñi nga xam ne ñooy nax nit ñi ñoo leen di jëy di leen nax di leen réeral di leen jaamuloo leneen lu bukkut ak yàlla ak xeetu jaam bu mu mën a doon di leen te dig nag ay mbir lañ leen di dig ay wor rek la ak fen dara du ci dëgg kooku mooy buur kooku moo jar a wéetal kooku moo jar a jaamu yal na yàlla may nu wéetal ko te jaamu ko ثم يقول صاحب الرسالة وله الأسماء الحسنى والصفات العلى borom risaala daal di ñëw ci beneen melokaan bu bokk ci melokaani sa borom yàlla te mooy turam yi
mu ne walahul asmaul husna yàlla nee na moom tur yi gën a rafet ci tur yi mu ngoog tur yi gën a rafet ci tur yi wa sifatul ula ak melokaan yu kawe ya mu ngoog suñu borom yàlla am na ay tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ko yonent yàlla Muhammad nee na yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn ku ko ihsa dem aljanna ihsa mooy lan ndax mooy mokkal ko ndax mooy fahmu ko te benn bu ci ne li mu ëmb ci ay pas-pas ak pas-pas yooyu la mu laaj te ay jikko ak ay jëf ak ay ba nga nekk ca te sax ca te jaamoo ko yàlla lan mooy ihsa loolu dañ leen di dellu ci téere yi waaye yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn ku ko ihsa dem aljanna yàlla ñu ci yàlla dimbali yàlla boog am na ay tur borom bi saala lu wax ci tur yooyu أسماء الله وصفاته من علم الغيب التي لا يجوز الكلام فيها إلا بما جاء به الوحي من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم borom bi saala daa wax ne tur yàlla yooyu ak melokaanam yooyu lépp mbiri xaybu la mbiri xaybu la mooy maanaam yàlla rek ko xam lam ca xam le dong lañ ca mën a xam yàlla nan la tudd juróom-ñeent fukki turam yooyu ak juróom-ñeent nan la ban ak ban a ci bokk loolu kat yàlla ko xam ilmul xayb la melokaan yi sa borom yàlla yi ban ak ban la loolu kat yàlla ko xam mbirum xayb la amul fenn foo mën a jaar ba xam turi yàlla yi te du lu la yàlla xamal jaarale ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bokk képp ci yéen koo xam ne yoroon na aw tur ci ko jëfandikoo te loolu daal siiw Sénégal yor ay tur yooyu tudd ay turi yàlla di ko werd yenn saa yi tur wi aw turu yàlla lay doon ndax boo demee ci alquran fekk ko ci mbaa ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye na nga koy werde yonent bi dala koy jàngaliwu ko fenn yenn saa yi tur woowu day doon aw tur woo xam ne yaa ko tudde turu yàlla waaye boo xoolee alquran doo ko ci fekk fenn boo xoolee wax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci téere sunna yi doo ko fa fekk fenn te yow jàpp nga ni turu yàlla la te yaa ngay weer te yaa ngi ciy seen lu baax loolu lépp ay xeeti cànkutal yoo xam ne daa mat a bàyyi xel turu yàlla mbirum xaybu la yàlla rek ko xam la munu ca wax dong la nu ca mën a xam te la munu ca wax ni nga ko jaarale ci làmmiñu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam muy alquran wala muy sunna فيثبت لله عز وجل ما أثبته لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم bu ko defee la ngay saxalal yàlla ni lii turu yàlla la daa war a doon loo xam ne yàlla wax ne lii sama tura waaw yàlla bu waxee ne lii sama tura loola aw tura ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne lii turu yàlla loola aw turu yàlla waaye nag loo xam ne da ngaa bëgg a wax ni turu yàlla la nga xool alquran nekku ci kon yàlla néewul sama tura nekkul ci Bukhari nekkul ci Muslim nekkul ci Abu Dawud nekkul ci Tirmidhi nekkul ci benn ci sunan yi nekkul ci benn ci masanid yi nekkul ci fenn ci téere sunna yi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam waxul fenn ne aw turu yàlla la loolee bu leen jàpp ne mukk aw turu yàlla la ay nax dong la yu bàyyi ko ci seytaane mi nu bëgg a yàqal على ما يليق به سبحانه وتعالى دون تكييف وتمثيل yàlla it tur yi mu wutal boppam ak melokaan yi mu wutal boppam dañ ko koy saxalal te na mu ko saxalale boppam te bañ koo wutal bañ koo takyif bañ a wax ne nii la ko mele mu ngoog bañ koo taatil ne ko noonu tam melokaanam ni boole koog ëppale yàlla lépp la mu ëpp mu ngoog lépp la yàlla ëpp ci ñàkk sell nga ëppale ko كما قال الله عز وجل ليس كمثله شيء وهو السميع comme ne ko suñu borom yàlla waxee ne laysa kamithlihi shay dara melul ne yàlla mu ngoog yàlla dara nuróowul ak moom nuróowul ak dara جاء في القرآن الكريم إثبات الأسماء لله عز وجل ووصفها بأنها حسنى mu ne alquran andi na ay aaya yi wane ne yàlla am na ay tur te tur yooyu itam fa melokaanu rafet àgg
àgg nañ fa fépp fa melokaan rafet di àgg rek àgg nañ fa loolu yàlla wax na ko ci alquran fu mu ko waxee قال الله عز وجل ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها suñu borom yàlla nee na walillahi al asmaul husna walillahi al asmaul husna al asmaul husna tur ya rafet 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 ba fa rafet yem lillahi yàlla dong nga leen moom mu ngoog al asmaul husna tur ya rafet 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 ba fa rafet yem lillahi yàlla dong nga leen moom fad'uuhu biha kon ba bu ngeen dee jaamu yàlla jaamu leen ko ci tur yooyee bu ngeen dee woo yàlla mbaa ngeen di ñaan yàlla ñaan leen ko te woo ko tur yooyee bu leen dem di woowe yàlla yeneen tur yoo xam ne yi moom tuddiwu ko boppam وقال هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى feneen mu ne huwa allahu moom yàlla alxaaliqu mooy ki sàkk lépp lu am yàlla mooy ki sàkk mbindaafoon yi yëpp albaari'u mooy ki nga xam ne ki mooy melal moo jox lépp melokaanoo mu yor almusawwir te itam borom xam-xam yi ne ñu farq diggante baari ak musawwir mi ngi mel ni diggante architecte ndegam mën nañ ko misaale noonu ak entrepreneur wala maçon architecte bi day dessiner day wax ne ab miir jaar fii ab miir fii lay jaar nii lay guddi nii lay yaatoo loolu mooy albaari mooy ki wax nan la war a mel te fekk amagul almusawwir nag mooy ka ko melal noona gannaaw ba mu ko wonee ba noppi yàlla nag moom mooy albaari ul musawwir mu tekki ne lahu al asmaul husna yàlla moom mu tur yi gën a rafet moo ko moom وأسماء الله كلها مشتقة تدل على معاني هي صفات nee na yow jullit bi na nga xam ne mboolem tur yàlla yi benn bu ci nekk mustaq la jaamit amu ci mustaq mooy lu ñu xare ci melo tur yàlla yëpp tur wu ci ne dañ koo xare ci aw melokaan jaamit amu ci العزيز يدل على العزة mu ne bokk na ci tur yàlla yi al aziz xam nga bu ngeen déggee ñu naan Abdul Aziz mooy jaamub al aziz Abdullah mooy jaamub Allah Abdurrahman mooy jaamub al rahman Abdul Karim mooy jaamub al karim te foofu bëggoon naa fee leeral dara bala ma koy jàll mooy war nañoo moytu ku tudd Abdul Aziz ñu koy wax Aziz Abdul Aziz li muy firi mooy jaamub al aziz mooy kan mooy yàlla Abdul Karim mooy jaamub al karim mooy kan mooy yàlla Abdurrahman mooy jaamub al rahman mooy kan mooy yàlla daa am ay tur yu bari abdu nag moom mooy firi ab jaam waaw yow nag nga fekk Abdul Aziz nga dindi abdu ji tudde ko Aziz kon kay yaa ngi koy woowee tur yàlla boo fekkee ku tudd Abdul Aziz nga ne ko Aziz danga ko ne yàlla loolu ëpp naa def bakkaar bu mag la njaaxum gu mag la te lu yaatu ci biir Sénégal la ku tudd Abdul Aziz ñu naa ko Aziz ku tudd Abdurrahim ñu naa ko Rahim ku tudd Abdul Karim ñu naa ko Karim ku tudd Abdullah ñu naa ko Laay yooyu yëpp ay cànku tera ak ñàkk xam nañ ko bàyyi kenn ku nekk bu fekkee ne bi aw turam dafa abdu dacaa jiitu aw turu yàlla topp ca boo koy woo andi ñaari baat yi yëpp boo munte andi ñaari baat yi yëpp andi bu njëkk bi abdu boo nee abdu mooy firi ab jaam waaye Abdul Aziz jaamub yàlla mi Aziz nga andi abdu bay al aziz xames na ko waaye nga andi al aziz bay abdu kon da ngaa fekk ab jaam nga woowe ko turu yàlla al aziz mooy yàlla loolu ku ko daan def na ko bàyyi te ku dégg ku koy def tam na ko tere te mag ñi nañ ko tere gone yi ne ko góor ñi tere jigéen ñi mu ngoog bu ko defee ma ñëwaat ci ne borom risaala nee na bépp tur bu bokk ci risaala borom yàlla yi mustaq la al aziz ci turu yàlla yi la bokk mu ngi jóge ci al izza ji firi ak tedd nga al hakimu ji firi ku am ki xikma abdul hakim al hakim mu ngi jóge ci al xikma al karim ji firi ku tedd wala ku tabe turu yàlla la mu ngi jóge ci al karam al azim mi nga xam ne mooy ba tey ci turu yàlla yi la bokk mooy ku tedd ku mag mi ngi jóge ci al azamatu اللطيف من ذلك اللطف والرحمن والرحيم الرحمن والرحيم من ذلك الرحمة جيفيرين بني وهكذا نكنا بيب سوري الله بوغيس مشتق من ذلك أو صفة
ci melokaan وليس في أسماء الله اسم جامد وما ذكره بعض أهل العلم mu ne na nga xam ne tur yàlla yi jaabit amu ci am nañu réer bay tudde yàlla ak dahr ndax li yàlla wax ne yasubbu ibnu aadama dahra wa ana dahr mu ne suñu borom yàlla def wax ci hadis qudsi ne doomu aadama day ma ngay xas dahr te man maay dahr ak dahr bokkul ci tur yàlla yi déedéet man maay dahr yàlla jublu ci ak dahr aw turama li mu jublu mooy ak dahr mooy jamono yàllaa ko yor mooy wëlbati guddi ak bëccëg moo ciy def moo ciy dindi kon boog kii def ak di dindi boo xasee la mu def moom mi ko def nga xas boo taggee la mu def moom mi ko def nga tagg moo tax li gën mooy suñu borom yàlla bu andee ab dogalam nañ ca wax ju rafet waaye nag loolu bu ci kenn jëlee ne ad-dahru daa bokk ci tur yàlla yi loolu ak ñàkk xam la وقد بين الله ذلك بقوله بيد الأمر تقلب الليل والنهار وأما الصفات فليس كل صفة يشتق منها bu ko defee nag léegi ginnaaw ñu nen ci tur yi ñu ñëw léegi ci melokaan yi sa borom yàlla am na ay melokaan tur woo gis ci sifa la jóge waaye nag melokaan yi moom du melokaan woo gis rek dees na ca jële sifa déedéet melokaan yi am na ay xeet am na melokaan yu aju ci jëmmi sa borom yàlla ja ni ki loxo wala ndëggu mu ngoog wala lu demee noonu am na ay melokaan yu aju ci jëfi sa borom yàlla ja ay jëfam mu ngoog waaye mu ci mën a doon ginnaaw aw melokaan la du see jënu melokaan wu nekk rek mas na ko cay jëleel aw tuur ومن صفاته الفعلية الاستهزاء والكيد والمكر ولا يشتق منها أسماء bokk na ci melokaani sa borom yàlla yi nga xam ne day wane jëfam alkaydu xam nga suñu borom yàlla mi ngi wax ci alquran ne innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda nee na yéefar yi ñu ngi tër seeni pexe di jéem nu ñu fayee l'islam ñu ngay fexe waaye mayit maa ngi fexe waaye du tax mukk ñu tudde yàlla alkaid déedéet والمكر ويمكرون ويمكر الله yàlla nee na yéefar yaa ngay lal ay pexe di jéem nu ñu fay l'islam nee na waaye yàlla it ma ngi fexe nu l'islam saxe te xam ngeen ne pexem yàlla sax waaye kenn du tax loolu du tax mukk yamkuruna jooju di sifa ñu ci wuta yàlla awtu di ko tudde maakir déedéet subhanahu wa taala الاستهزاء الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون suñu borom yàlla nee na ñoom day ñu ngay yëjji jullit ñi waaye yàlla nga leen di yëjji waaye du tax mukk ñu wut ci yastahzi'u yu wutal ci yàlla aw tur tudde ko mustahzi déedéet وإلى درس آخر إن شاء mbokk jullit yi kon bokk loolu aslëf la ci turi sa borom yàlla ak ay melokaanam ñu jàpp ci ba beneen yoon yal na nu yàlla may ak jégg ak topp yal na nu yàlla may nu xam ci sa borom yàlla li nu war a xam ci moom ci ay melokaanam na yàlla melal boppam ne noonu la mel nu gëm ne nii la mel amma nan la ko mele nu bañ caa dugg ci détail ndax mun nu koo xam foofu la mag ñi jaaroon nan ca yem buñ gisee ku koy jéem a weesu bu leen ko déglu te bu leen toog ca booba jotaay bu leen ko fekke mu ngoog yàlla am na ay turam yooyee yépp ñëw na ci alquran ak sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen déggee sëriñu tariyaax mu yor aw turu yàlla ñeen tur yàlla wi moom bu ko werdee nangam ak nangam da ngay am nangam ak nangam nga ne ko tur wi wan la mu ne bala ma la ko jox kat danga may jox ak weexal danga may jox nangam nga dem wuti fukki junni mbaa téeméeri junni ñoo jox mu jox la ab baat ne la turu yàlla la baat ba alquran lépp baat ba ñëwu ca waxe sayyidina muhammad lépp sallallahu alayhi wa sallam baat ba ñëwu ca loolee du turu yàlla de te bu ko jëfandikoo mukk boo ko jëfandikoo ca la dof fekk baax dof yooyu ay sagar dof te kenn du la mën a faj mukk ca la fekk baax jékki-jékki ñàkk lool doo mën a fexe ba am dara ca la fekk baax di wëndeelu rek di tukki rek te dootoo mën a toog ca la fekk baax fan wu gàtt gaaw a dee ca la fekk baax yàlla wuutal na boppam ay tur yooyee mu wasfu ko ci ne mooy tur yi gën a rafet tur yooyee mu jàngal ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi ko ci alquran mbaa ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ne walillahi al asmaa'ul husna fad'uuhu biha
yàlla moom tur yi gën a rafet ci tur yi su ngeen ko dee jaamoo leen ko tur yooyee su ngeen ko dee woo mbaa ngeen di ko ñaan woowee leen ko tur yooyee te ñaan ko tur yooyee bu leen ko fa bàyyi di wuti yeneen i tur te tur yooyee am na ci yoo xam ne ci biir ñaan la ñëw andi leen ñaan ga ca na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam mbaa bu ñëwul ci biiru ñaan booy andi turwa ci ni ko alquran jàngalee ci ni ko sayyidina Muhammad jàngalee sallallahu alayhi wa sallam bul soppi bul yokk bul wàññi l'islam du diine yokk du diine wàññi diine topp la yal na yàlla mooy nu topp sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla may nu topp alquran ak sunna te bañ ko jàdd fenn yàlla jéggal na suñuy bakkaar xamal nu na mu bëgg ab jaam mel na te tawfiqal nu ba nu mel noona yal na nu yàlla baal yal na nu yàlla jubal yal na nu yàlla bool te way ñëy dem aljanna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu